mbokk yi dal leen ak jàmm jàngoroy coronavirus ji dugg na ci dendu Afrique yéenekaay bi di Vox Populi xëyee ko naan kaa bu njëkk ci continent bi nag gis nañ ko ci réewum Égypte benn doomu Chine moo fa dugg indi fa jàngoroy coronavirus ja jamono ji nag walagul sa askan waa waaye mooy nekk kaa bu njëkk ci dendu Afrique li weesu Afrique ëlëm àdduna warngal képp nag mooy jëfi terrorisme ñett bopp yu mag nag ñoo xam ne jàpp nañu ne dañ doon dugal seen koppar ci wàllum terrorisme teg nañ leen loxo fii ci réewum Sénégal loolee buñ sukkandikoo ci enquête yéenekaay mu ngi xewee ci aéroport international Blaise Diagne benn ancien ambassadeur professeur université bu Sierra Leone ak benn représentant fii ci réewum Sénégal bu kuréel gi nga xamante ni bii moo di AMAI ñoom ñëpp nag ñu ngi ci loxo yéen jamono ji dañoo fekk ay mbir yu doy waat seen bagage yi nga xamante ni bii moom la ñu yoroon bëgg a jaare ci aéroport ba foofee lañ leen tegee loxo del ci waat ci compte bi nga xam ne moom la ñu doon alimenté dafa def ay koppar yu toll diggante 25 000 jàpp 50 000 dollars yoo xamante ni bii mu ngi doon jógee ci diwaanu Tripoli ay photocopie passeport bu réewum Sénégal Guinée ak Tchad la ñu fekk seen téléphone portable porté plainte bi Cheikh Omar Anne def Pape Alé Niang Mody Niang dolli nañ ci ki nga xam ne moo di Nafi Ngom Keïta yéenekaay bi di Vox Populi xëy naan avocat yi Cheikh Omar Anne nag niki démb génn nañu yekk lu mel ni xamee Pape Alé Niang Mody Niang ak Nafi Ngom Keïta ginnaaw bi nga xamante ne bi jàpp nañu ne livre boobee Pape Alé Niang bind lañ ci wax yépp dëppwut ak dëgg waaye tamit dafa am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw di sol ab noppam maître El Hadji Diouf naan scandale bi dëgg nag moo di livre bi nga xam ne Pape Alé Niang bind na ko maître Fatimata Sall awa ko naan téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi nga xam ne wax nañ ko ci biir livre bi yépp dara du ci dëgg les échos des ci moom les mbir ne Pape Alé Niang Mody Niang ak Nafi Ngom Keïta ñoom la ñu joxoñ baaraamu tuuma nag ginnaaw bi nga xamante ni bii avocat yu Cheikh Omar Anne janoon nañu ak taskatu xibaar yi moom mi nga xam ne moo jiite woon kuddu nataalub kuddu ci xët wu njëkku laas yéenekaay université yi nga xamante ni bi ñoo nekk fii ci biir réew mi nag dafay mel ni seen xar kanam rafetul dara daanaka temple du savoir bi nga xam ne moom la leen jàppe woon doxeetuñu ko muy ab diagnostic boo xamante ni bi waa SAES xëy nañ ci biir yéenekaay bi ci université yu Thiès Bambey ak Ziguinchor muy diagnostic boo xamante ni bii buñ sukkandikoo ci Walf Quotidien day mel ni nag yaram wu taw a dëgg université yi ci guddi gu bët setagul la ñu nekk jamono ji ñi seen ëllëg leerut mooy agent de sécurité de proximité ASP ginnaaw bi nga xamante ni bii weer wi ñu nekk nag c'est seen prestation wala jeex yéenekaay bi di Le Quotidien xëy seen biir ginnaaw kàddu yi nga xamante ni bi jox na ko directeur général ba Birahim Faye mu ngi naan ñu ngay liggéey di def ay jéego ngir xool ñoom seen liggéey nan lañ koy mën a wéyalee waa Haut Conseil des collectivités territoriales mi bëgg a wéyal xalaatub statut spécial fii ci diwaanu Ndakaaru nag dafay mel ni maire yu commune bu Ndakaaru ànduñu ci buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi nga xam ne moo di Sud Quotidien Cheikh Gueye maire bu Jëppal Derklé moom nee na mënta comprendre naka la ñu mën a bëggee dellu ginnaaw gënu mel ci statut bu Ndakaaru Santhi Agne Sène moom maire bu Liberté li muy laaj mooy lu tax ñu bëgg ko yemale ci Ndakaaru rek lu tax yaatu luñ ko ci yeneen gox yi Mohamed Djibril Wade maire bu Biscuiterie naan nommé maire bu Ndakaaru nag moo di foqati moomeelu askan wi ak baat bi nga xamante ni bii am nañu ko jëm ci tàggat yaram ak dellu sig njaancoo Sadio Mané ginnaaw bi nga xamante ni bii toogoon na ayu bés yoo xamante ni bii dafa nekkoon ci gaañu retour lay def nag buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di Record ci samedi ji stade yéenekaay des ci boobule retour nag naan le grand retour de Sadio Mané digganteem ak Atlético ginnaaw bi nga xamante ni bii toog na ñett ayu bés yoo xam ne doon na faju di tàggat aw yaramam jeexal ak wàllum làmb suñu làmb bi nga xam ne xëy na combat bi nga xam ne ñu ngi koy nas diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang numéro 2 di laaj nag ndax naan ki nga xam ne moo di Jamaïcain dina am kopparuk mën a tëgg bi la combat ndaxte ñoom bi ginnaaw bu ñu xaymee combat bi dina toll ci 300 millions Boy Niang ci boppam nag lànk na kàndaare ne du sëgg bëri 60 millions ndaxte moom jàpp na ni li muy jar ëpp na loolu jërë ngeen jëf mbokk yi ñu yendu ak jàmm